njëriñ moo tax moo ne njame baax rek da ngay xam ne mbaaxam nga mu ngi noonu dafa baax a baax ba nga xam ne képp ku ne put ci loxoom rek mbaa nga dëkk ak moom mbaa mu xam la rek njëriñ dong la bëgg moo la bëgg nga am te itam du ko bëgg doo ko bëggee noonu rek dafay bëgg ba pare te di ko fexe pour nga am ko waaw bu fekkee da nga ñàkk jam itam def bu ko xamee day bëgg nga am jam moo koy gënal sax bakkanam ba waaw pour nga am jam moo koy gënal bakkanam ba buñ lay lor itam muy saayir ak ci baatin bu ko xamee def ci teg bakkanam ba loolu dañ ci saayir ak ci baatin bëggul dara luy yàq lépp luy yàq moom mu ngi tàkk tànk tubéyam comme ni ko yonti waxee rek boo gisee loo xam ne dafa ñaaw na nga ko dindi boo ko mënta dindi ak sa doole nga dindi ak sa lamañ boo ko mënta dindi sa lamañ nga dindi ko ak ñaawlu ko loolu nag Cheikh Moussa fépp fu mu gisoon lu bon rek loolu moom nekkutoon pour ñaawlu ko rek waaye dafa jógoon pour dindi ko waaw fu mu gis bekkoor boo xamante ne dafay lor nit ñi daf doon taxaw pour bekkoor boobu jóge fa loolu boo demee daaru ñëpp xam nañ ko amoon nañ tool yoo xam ne buñ demoon balaa dugub di ñor da ngay gis ñoom ñëpp kenn amatul loo lekk da ngay dugg lu ne da ngay gis góor bu xeetee kay doo laal dara borom kër yi kay duñ laal dara li ñuy dese ci cër daal xale yu ndaw yi lañ koy suimal dem tool waaye loolu Cheikh Moussa fexe na ba mu jóge fa ci naka ne leen dee leen ji loo xam ne balaa suuna si ñor loola ñor ngeen jaay loolu di lekkaale balaa suuna si ñor nga xam ne pexe boobu amatul daaru xiif amatul daaru côté boobu te heure boobu bu jotaan da ngay moom coono day am loolu def na ko ba mu wàll daaru ba daaru googu dem ba sumaay dëkk yépp ñu ngi béy loo xamante ne léegi bés boo xamee balaa suuna si ñor rek nga am loo jaay nee na béykat dafay jiital loo xam ne balaa suuna si ñor nga am loo jaay ndax nga am foo jàpp te loolu moom moo ko dindi ci Saalum moo dindi lu bari ci Saalum dindi bekkoor boo xamante ne moo nekkoon bokkaale ñun ñu nekkoon ca daara ja da ngay gis koo xam ne bu ñëwee jéblu si bu demee bañ gindi ko bu la wonee teer yi muy takk am na koo xamante ne presque weyi mbaam ci lañ ko owal bu ko dugalee ci poos bi nee naa jung bu baraay kenn du xam lan la ñii ay béjjén ñii sumaay lu kenn xamut loolu yëpp sumaay dañ ko doon dindi ca daara di ree rek te da ngay gis waa ji moom moo koy dindil boppam te naan gis nga lii de xaw naa de boo xam ne njame loolu daf ko jànkuwanteeg moom ba dindi ko ba mu set pecc muy bokkaale ba koo xamante ne bëggoon ngay tekk rek jamono yooyu da ngay takk di raay rek moo tax boobu nit ñi amatuñu woon odeur bu neex parce que da ngay raay loo xam ne ndox moo xam ne xooj nga ko lu mot ñaari at boo xëyee nga raayu ko ak téere yoo xamante ne sa maay lii deru bukki lii deru xaj lii deru muus yooyu yëpp la ñuy tegtale ngir rek am loo bëgg rek ngir koo dóor mu daanu wala boog boo buggee dugg barab kenn du la gis xam nga pexe yooyu baaxut yooyu yëpp Cheikh Moussa moo jànkuwanteeg moom dindi ko ba nga xamante ne koo lambati ndigam dara dafa benn am Cheikh Ndiaye Cheikh Ndiaye benn waa jooju waxtaan Dakar te ñu ne woon Touba ñu génni ko nee na dafa am benn jigéen ju ko wax ne ko man li ma neex ci yéen mooy randang rek mu ne randang seen digil dara du ci mu ne loolu moo ma neex ci xale aarif yi xam nga loolu daaru rek la mën a amee moo tax lii njame moo borek moom ba mu dañ ci àddina moo tax ma ne Serigne Njool Makka dafa rañaan ci asamaan jëli islam Sëñ Tuubaa rañaan ci géej gi waaye Cheikh Moussa nag moo taxaw ci jaww ji bi jànkuwanteeg seytaane ba tere ko rédiku waaw ci suuf si fii la jàkkaarleeg seytaane jëfran amul nëbbu ji amul dara dafa gémbu seytaane gémbu mu daane ko ñëpp jàkkaarleeg moom kooku Cheikh Moussa rek ko def ci jamono moom doo nga ko def moo tax islam mu ngi noonu ndax bi ko Njool Makka jëlee asamaan mala jinne yi ñoo ko yóbboon géej Sëñ Tuubaa nag ba mu ko indihaatee seytaane yi ko jël nëbbu ko Cheikh Moussa nag ci la gémbu futtaanteeg moom fii jëfran lay def dugul xalwa dugul ruqu takkul téere raayewul saafara deful xaatib moom njame borom daal dafa jàkkaarleeg moom jëxëran rek combat bi jëm ci kaw amul dara ña fa nekkoon yëpp xam nañ loole ña fa nekkoon njëge njame xam nañ ne njame dafa jàkkaarleeg seytaane jëxëran te takkul téere nag takkul téere yorul fetel raayewul saafara baatu laa ilaha illallah rek moom la ko duma ba galga ko biir daaru su maay daane ko fu mun a jë njàng mu tëdd ci kaw nga xam ne ku ñëwati rek futeeku gaa yi ku waaxu ñëw
ay xam yang doon sangoo yëpp danga koy ñëw rek sumaay teral fa dal di jël tawhid yóbbu sa kër moo tax mu ne yéen ñëpp ku nekk ci yéen rek mbubu simon laa la fekkee waaye mbub moom man maa ko sumi ba mu set fecc ma solal la grand mbub boo demee ba mbub ma la solal neexatul la nag nga wax ma ko ma sumil ma la joxoon solal la sa bos nga dem loolu wax na ko daaru bon nag kooku mooy xut bu jamono xut bu jamono nag loolu la ndax da ngay fexe la nekk ci jamono nga mën koy dindi waaw ay bu fekkee mënoo soppi jamono mënoo dindi loola moo tax loolu ba nga xamee ne def na ko payi bañoon a ñëw yëpp moo tax ñu gantal xam nga mag lim def bi am bi jaaw pour mu baati ko day jafe loolu tax dayra njame yëpp xale yi ci ëpp doole parce que xale yi xam nga xootaguñu woon ci affaire bi dëgg waaye mag bi samp këram ci xërëm su maay takk ay jabaram ci xërëm jur ay doomam ci xërëm ba màgget ci xërëm boo ko buggee dindi loo xërëm du dootu sotti looloo tax ba gars yi njame yi xele rek lañ borom bijaaw yi moom bokku ci ma njame oote moom borom kawar yu ñuul rek la moo tax ñu ne ñi ko topp de mooy jaam ñi daal ak jaam ñi ak jigéen ñi ñoo ko topp mu ne bon de dina dem waaw kuy sikkar rek ñu ne jaam ñi de suurati nañ xam nga daaru ñu ne ñu gënoon a far ak sëñ bi dañ doon tooñ ñi ay jaam lañ léegi buñ doon sikkar nag gars yi ne jaam yi suurati nañ de lii rek lañ leen doon ñaawale ndeysaan jaam yi lekkati nañ ba suur de ñuy sikkar rek bu ko defee loolu Cheikh Moussa moo ko def foofu loolu ku dul leeri yàlla mënoo ko parce que Makka njool Makka ca Makka bu ñëwoon ne gars yi li ngeen yor baaxul rek du baax waaye kenn ku nekk def la sàng ba nga set ba nga xam ne dootoo dem ci xërëm ya rek waaw loolu mooy jihaar mooy nit ki ngay fexe xeexal ba gañe ko waaye doo ko ni li ngay def baaxul boo li ngay def baaxul rek mu dal sa kaw waaye nag boo ko defaree ba mu xamal boppam ne li may def baaxul xam nga loolu laay gën a wóor moo tax njàmme ne dama lay xamal yàlla ba nga yëg ko waaye yow man du ma ko yëg de yow yaay yëgal sa bopp ne xam nga yàlla xam nga boo xamee yàlla di nga xam ne lii du yàlla loo taseet rek te du yàlla da ngay xam ne lii du yàlla loolu tax njàmme borom daaru ma xam boobu la ko yàlla joxoon nëbbuwut daf ne woon bu ma kenn nëbb man nekkuma seen bu ñuy nëbb fu waay jóge gis ko boo ñëwee sax da ngay fekk mu toog moom kenn waaw ragalul dara ñu ne ñooñu ngeen di ragal day bu ngeen ma oo ñi gën a garaaw ci àddina bi mën naa fanaan ak ñoom ci nekk te yaram mi neen laay def te duñu ma mënal dara xam nga kooku ku la ne dara ku ne du dara def lay nax kooku ngandal la nee na ñooñu ngeen di ragal te ku ngeen ma oolul ki ci gën a garaaw ci àddina moom mën naa fanaan ak moom ci nekk te yaram mi neen laay def te duma mënal dara bon kooku yàlla ko sàkkoon amul benn nawle daaru nag koo foog ne niroo naag moom danga koy nax koo foog ne niroo naag moom ci xam njame boo xamee njame da nga xam ne du moroomi kenn waaw du moroomi kenn waaw suñ daar yi yëpp koo ñu natt ay mbiram rek di nga gis tiixit ci ndoxam ma njame daaru ngay dugg ci ndoxam rek doo ci gis benn ndox parce que man dama ko sës suma bët te mësuma gis lu mu wax mu ne ko cim mësuma gis lu mu jëf ñu ne ko cim jikko mit bokkul lu ñër te gisuma ci benn kañaan te loolaa gën a jafe de jikko ju amul kañaan amul rëy jikko joo xam ne amul kañaan ba pare te amul rëy du feye xante du xiccoo du xeex du xuloo du bañante du ŋaayoo du bode kenn du ñaax su may doomam ak doomu jàmbur lay emale kot mbaa mu jël doomu jàmbur sax teg ko ci kaw doomam de te yaakaar naa looloo gën a jafe ci àddina nag njàmmi borom daaru del du jox doomam ndam mukk doomu jàmbur yi kay lay jox ndam même taalibe yi ko gënoon a jege sax duñu jox ndam ñeneen la doon jox ndam ngir rek xam na ne moom nañu ba pare ñeneen ñam moomul lay maslahal waaye ñi moom kay ba pare daawul masla ak ñoom loolu tax ñun daf ñu doon wax ne sàkku leen bëgg ma waaye bu leen sàkku man ma bëgg leen de bu leen sàkku man ma bëgg leen mukk day leen sàkku man bëgg may man loolu lañu doon wax boo gisee ma leen di sonal da ngeen may laaj te su ngeen may laaj dama leen war a jox te pour ma jox leen mooy ngeen liggéeyal ma bu ngeen ma ñàqale rek seen compte mu ngi dox looloo taxoon ba muy liggéeyloo alxames ak lundi mardi amul benn bés guddi sax daf lay liggéeyloo xam nga loolu ku nangu rek ko mën ku xëy di liggéey ba ngoon nga yee ko ci dara ci guddi xam nga bu bañee bu kii day bañ kuy liggéey ba guddi
nga yee ko ne demal defi nangam looloo tax ba nangu ñëpp a liggéey waaye nangu mu am solo nangu dafa am solo ci doomu aadama parce que ku nangu rek nangu loo moomut waaw waaye bari nag koo xam ne daf lay liggéeyal tey di la liggéeyal ba nga sonn ba mu sonn mu tëdd waaye boo ko soxlaatee boo ko yee ci guddi gi rek mu bañ wala bu meree rek nga xam jikkoom loolu nag Cheikh Moussa def ci doon tànn ay gaayam am na ñoo xamante ne tey moom lu mu guddi woon am na ñi mu ñeme woon a yee parce que nit itam da ngay xam ak xam nga may ko loolu daf bokkoon ci mbirum Cheikh Moussa nekkutoon ñëpp la doon sañaaxu même daaru sax am na ñoo xam ne ndeysaan boo leen limee mu ne diw ak diw de yàbbu ma leen xam nga gis nga leen mu yilif leen waaye yàbbul leen du leen sant dara daaru sax am na ñoo xam ne daf doon wax diw ak diw de yàbbu ma leen parce que bu leen sant dara dañuy ñox-ñoxi looloo tax bi àla kuli àll kooku nit ku baax la woon baaxoon ci ay soxnam dagal leen ay tool yu baax su maay di leen ko beel di leen ko defal lépp beesal leen ko besolal leen ko ci géej yóbbu leen ko ci sekk ba jaayal leen ko ba muy xaalis mu teg ci seeni loxo waaw xam nga ne loolu yombut kooku moo gën ci bàyyi taalibe yi du sonal kenn ku nekk dafay seet na ko mënee rek mu jaar ak yow foofa bëggul lu naqari kenn boo doo ñëw ci moom ba ñëwatoo ci moom sax day naan man de damay xalaat xaw ma diw maa ko tooñ xaw ma déet ndax man daal kii ñëw ci woon ba ñëwatu rek man def ma jaaxal gis nga ko xam nga kooku bëggul àq kenn bëggul tooñ kenn boo demee ci rakkam yépp daf leen joxoon cër ba ñu xam ne kii moo gën ci mag boo demee ci dëkkandoor yi jëflante naa ñoom ba ko am xel ku nekk di nga xam ne kii moo gën ñi mu bokkaloon diine islam amul kenn kuy ñëw daaru su maay dugg nekk Cheikh Moussa te yóbbaale loo xaalis ustaas yi ak suñ daara yi boo ñëwee moom faw nga yóbbaale dara amul kenn kuy dem ak loxoy neen nga xam ne kooku daf di mufti njëriñ la ma amee woon fees ak lépp boo nee nit koo xam ne xam-xam nga bëgg da ngay ñëw fekk mu fees tépp ak xam-xam boo dee nit koo xam ne soxla ngay fajlu boo ñëwee da ngay fekk Cheikh Moussa fajal la say soxla bu fekkee xalaat nga bëgg boo ñëwee dina la jox xalaat yoo xam ne incha allah boo ci jàppee doo tumuranke mukk moo tax nit la woon koo xam ne boo déggee nit ku mat mooy kooku loolu la njool màkka loolu la Sëñ Tuubaa woy njool màkka nekk waxuwa naasu wal misaana nee na njool màkka mooy nit boo ko peesee mooy nit Cheikh Moussa boo ko peesee mooy nit nee jariñ doomu aadama rek la mën kon nag kooku mooy suñu sëriñ képp koo xam ne danga lamboo kooku su maay di yox-yoxi rek da nga dof waaye bu ñu demee ba ca kanam di nga xam ne du caaxaan de kooku yàlla daf ko xamal pied bi yépp tasro faat ko parce que dafa mbaax goo xamante ne mahjub mënu koo am waaw nit koo xamante ne mahjub la mënu koo am ku duggul ci leer yonti yàlla Muhammad mënoo baax googu waaye kooku dafa wàcc fële leer bu mag ba su maay ñëw ci leeru jaam bi moo tax mu emoon ak jaam ji baax nga xam ne doo ci gis moom rëy doo fekk Cheikh Moussa mu sol garam bu boo xam ne tabaarkalla foo dem di ko wax déedéet loolu du mbiram bu mu oyofaan la daan sol boo fekkoon jame borom daaru jënd ñaari basan bu bees fële la koy lal pour gan yi moom basan bu mag bi ci lay toog waaw doo fekk mukk muy lekk loo xam ne boo ñibbee naan ñam ba ma fekkee jame tey doo ko fekk ci kër gi naan kër gale tey wala oto bal du mu rafetee loolu yépp bokkutoon mbiram taalibe daal boo ko gisee taalibe la jeex na taalibe la ci mbubb ma muy sol taalibe la ci la muy lekk taalibe ci la fa muy toog taalibe la ci fa muy fanaan taalibe la ci këram taalibe la ci ay soxnam taalibe la ci ay biiri taalibe mi tam taalibe la fa foo ko lam rek mbirum taalibe la tabe loolu mun a joxe
nangoo liggéey xam koy liggéey te liggéey ba yépp ngir jaam ñi rek waaye dencul dara ngir jaam ñi rek waaye dencul dara kon nag kooku mooy borom daaru waaw waaw fotom dafa rafet ci boo ko seetee ndax amul sikk moo tax booy xalaat ci moom sa xel du daj lu mooy mbaax rek waaw booy xalaat ci moom te ngay def ay jéego ngir moom da ngay góorgóorlu bu baax te itam dafa laxasaayul baayam ba baayam wàcce ko waaw yore léppi baayam te bu ko baayam wàcce bi utal ko soxna mu samp kër itam terewul fépp fu baay ji amee problème mu jóge fa mu nekk su maay ne faj soxla fu mu ngiroo fu mu amee problème day oo Moussa ne oowal leen moom Moussa fu mu Moussa nekk ñëw te bu ñëwee rek faj soxla ba te ay doomi baayam mu ngi fa woon nii lay def ak ñoom di def ak ñoom ndeysaan di def ak ñoom ba bés ni ki tey gii waaw te seen baay gaañoo dañ jël tool yépp tout sëñ bi amul benn tool am foo xam ne ndeysaan dafa nekk di ruuj ba pare gaay ñëw ne ko ñu suñ tool la keroog mu jël lépp te du ma xëccoo dal di garaay su maay dem foto ko atam keroog foto ko la jëm te tool yi baayam la waaye keroog wax na mag ji ne ko nag jëlal lépp waaye ba baa ñuy deexee man maa lay xel di dimbale te la mu wax moom mooy dëgg de ba baa ñuy deexee maa lay xel di dimbale loolu tax jame borom daaru sanc loolu moo juróom benn sanc xaw ma juróom sanc na juróomi sanc yoo xamante ne daf doon dem rek sanc bu sancee pare rek bay fa nit ña demaat ne leen parce que dafa ab bët yi dañ ëppante ndax comme dañuy jur ay doom doom yi dañ dam bay ak ñu bugg a bay te buñ buggee bay ci biir lu ñuy bay tool yi day xat loolaa tax may sanc ni pour ay tool am waaw te gis nga loolu tey ñëpp dem nañ ba jàkkaar léegi la mu doon def sanc yooyu mu doon sanc ndeysaan dem na ba sanc mu mujjee def dafa defar ba defar lépp ba defar néeg ba ñëw samp néeg ba ñëw toog ci biir néeg bi nii benn moroomu baayam dégg ko nag ci fële kër Maam Fall dal di oo ay nit ne leen kaay leen ñu dem ñu dem rek fekk seex baa ngi toog ci biir néeg bi nii ñu ne yëkkati leen néeg bi ñu yëkkati néeg bi nag aca yóbbu ko daaru léegi mu ne dung foofu ne dem ba ak mu topp leen nag baayam ne ko musa mu ne ko waaw mu ne ko uutoo fen daaru rek ngay ut sa sanc yu bari yépp daaru dong ngay ut waaye mbër bu daanul mbër du taxaw ne ko man mbër laa su ma daanul mënoo taxaw waaye bu ma daanul rek nga taxaw waaw moo tax ba sëñ bi ba kooku nelawee rek ci la cheikh bi commencé jóg nekkoon fa ak benn rakkam boo xam ne ki jur ñoom jibi kooku itam di bopp boo xam tabaar fakka la kenn xamul boobu lan la boobu daaru dafa ñàng waaye dëgg naa koy yàqkat bi dëkk boo kër goo dem fekk kooka toog te dem na armée tey fanaan si këram kooku dem na armée tey fanaan si këram ndeysaan waaye nag ndeysaan noonu la dafa dem ba yàgg rek mu ne gars yi gañe nañ ma rek Cheikh daal di battale Cheikh Moussa doom yi jàll nelaw ndeysaan moo tax kooku daaru moom moo xoreja moom ay ngand la juróon wax de fa yàlla ay ponkal dëgg la juróon waaw ay ponkal dëgg la juróon Cheikh Moussa ak waajooju ak Sëñ Insa ak ñeneen ñi ci des ñooñu ñëpp ay ngand lañ ak Adam Xuma moo jur ñoom Baye Ablaye ak ñoom Mariama mi nekkoon Dakar kooku ñooñu ngand lañ ay nit ñu mat lañ woon ñoo xam ne tabaar fakka la wa taala kule àll kooku nit ku baax la Baye Dame Cheikh Moussa dem na ba bu amee soxla sax moom la koy wax Baye Dame boo ko waxee sa soxla mu ne demal ba suba boo ñëwee suba mu wax na ni muy demee man ba may ñib si fii di ñëw ci moom dama ko ne man la sëñ bi dama bëggoon a ñibbi daal te ma déggoon Cheikh Moussa di ma wax ne ma daal bu ma amoon soxla yow la koy wax nga seetal ko mu ne ma yow gis naa la big mu ne bi nga laataa ñëw gis naa la mu ne ma foo sanc ma wax ko mu ne ma foofu du sa kër mu ne gis nga fa nga ne bayal la boo xam ne kenn nekku fa yow kenn donc yaa fay nekk waaye di nga dem ba sant yàlla foofa nag xam nga gis nga fi may sanc fii kooku du nit de moo tax moo xojee li mu jur ay ngand lañ ay nit ñu mag lañ waaw loolu tax ba àla kuli àll ku nit ku baax la koo xamante ne du yàq mukk te bëggul lu yàq baax rek la bëgg de waaw du yàq mukk te bëggul lu yàq ñi doon yàq yépp xam na ko nag waaye sutura rek moom daf ko am ndeysaan parce que dafay dëgg tànkam ci loo xam ne bu yëkkatee tànkam rek at na tas
waaye nag daf cay teg tànkam rek waaw bokkoon na ci mbaaxu Cheikh Moussa de ndax daf ko jëloon ci yaayam daf ko jëloon ci papam kilifa boo gis rek dafa am ay mbir Omar Khoreja moomu dëgg naa ndeysaan am na soxnam soo xam ne dafa am doom ne ci biir néeg bi léegi ba pare ba mu nee ci biir néeg bi ndekete yoon wi nit ñi war a jaar moom benn ŋaam baa ngi suuf benn ŋaam baa ngi ci kaw nii pour ku dugg rek mu kepp la léegi nag kii Saaliw moo ñëw rek gis ko daal di ñëw ci papam bugg a wax papam ne ko waxlawu ma la de waxlawu ma Momar Khoreja ngandal woon waaye ñooñu Muso mi jur Momar Khoreja ak keneen ki kooku moom dañ ne woon benn côté bi jinne la benn côté bi nit la loolu tax ñu mel noonu dañ ne woon benn côté bi nit la benn côté bi jinne la loolu tax bi àla kuliyaal àdduna mu ngi noonu waaw àdduna mu ngi noonu bugg a baax daal il faut nga baax ci côté bu nekk rek bari sutura lool bari njëriñ lool waaw te mën a muñ nag parce que ku muñul nag du baax de bañ a topp sa bakkan de parce que bakkan itam noonu boromam la loolu tax ñu xam njame du jafe la parce que jamono yi jamee feeñ melokaan bi boobu nit ñi ut xaalis rek lañ xam ut xaalis dong ut alal dong lañ am ut xalal dong lañ xam loolu tax ba lii nga xam ne man furaatu naa ko ci moom ba xam ko ci moom sax am na ñu bari boo leen ko doon newoon seetal leen ma ko duñ la ci wax dara parce que boobu ut alal rek mooy seen mbir boobu jamono parce que xamuñu woon lan mooy njame ak lan rôle ban lay joué ak ban njëriñ lay def ñooñu xamuñ ci woon dara bari na ñoo xam ne njame moo leen ngente ak ñoo xam ne moo leen jur ñoo leen juddul waaye maqaam bi njame yoroon mënuñ taluñ sax setantal ko boobu jamono dafay yàqu ba bët ci tegootul ci del siyaat ci sa borom xam nga irji'i ila rabbika ko wëññeeku ci sa bopp boo wëññeeku sa bopp rek doo wëññeeku ci keneen te boobu nit ñi dem nañ ba xam li Amérique te kenn ca xamul boppam da ngay dem ba xam dëkk bi te xamagoo sax sa kër loolu moo nekkoon ci biir jamono da ngay gis kuy jàng bay jàngale te xamul sax boppam xamul sax li ko wër loolu moo nekkoon ci àddina yàqet ba nga xam ne jamono yooyu mooy jamono bi nga xam ne ci la njame jël ñëw fekk jamono jël ko waaw boobu tawhid amatul fen waaw la Sëriñ Tuubaa naan daal sëriñ bu ànd ak saara yendu caawo ndaw jaxasoo ba mbaa rafet ak caawo sëriñ si ànd ak wuuri faf di daane ñalee di tux ñalee doxaane ñalee waañaani kaangaam yéeg fóodee faf di jaani laahi islam jooy benn xekket gëni gadaay ci sowu jant fépp mel ni lambaay jamono yooyu la Cheikh Moussa fekki daaru jamono yooyu la fekki daaru di ko raxasaale réew mi raxas ba ak si Fatick di raxas ba Dakar di raxas ba fu ne am na ñu bari rek du mën a seteegum noonu waaye nag mu ngi raxas ba nag raxas boobu moom la njame bugg ñuy raxas di ko raxas ba mu set waaw raxas ci xol yi man nag yàlla dama ci may njàmm parce que ba ma roofoo njame yàlla dogal may sikkat ci laa dem Gàmbi bu ma demee Gàmbi ci laa dem di doxal di sikkat ba yàlla xiir ma ci dëkk bu ñuy ñaane muy Gàmbi Saara comme sànni mentrin ba ma fa demee keroog ba ma fa demee ba gisee waa ji ci ay rañaan daf ma jox ñetti ndox benn ndox mi daf ma ko defal ci bale ne ma bale bi loo bale ti set na te dootul téem benn bi mu defal ma ko ci morso ne ma boo fekkatee lu tilim nga fomp ko benn bi mu defal ma ko ci satala ku war a raxas ak ku war a naan lii moom daf ma ko jox directement ci sumay rañaan ma doog a ñëw ci njàmme ma doog a laxasaayu si boobu jéblu woon naa rek waaye laxasaayu ma woon waaye bii bu ma ko joxee ma laxasaayu looloo tax yàlla man daf ma wëññi woon man ba ma dellusiwaat ba mën a xalaat bu baax li may liggéey waaw parce que loolu dafay tax nga gën a delluwaat ci yàlla xamoo di yëngu ci yàlla taxul nga delluwaat ci yàlla déedéet dafa mel ni ku am paas rek dem Makka xam nga boo amee paas dem Makka te xamoo yàlla dëgg-dëgg ni nga war a yégee yonent bi doo ko yégee waaw parce que ki dem ba Makka di sàcc est-ce que xam nga kooku dem na Makka am na paas waaye yégul yonent bi bu yëgoon yonent bi dëgg wax dëgg fa yàlla bu demee Makka
xol ba moom lay dundal waaye du jéem a dundal biir bi du jéem a sàcc waaye ñuy dem Touba di sàcc yëguñ Sëñ Touba ndax bu fekkee yëg nañ Sëñ Touba dëgg boo demee ci Sëñ Touba ba fa demee da ngay fees tepp ak leer dundal sa xol bi ak sa ruux bi waaw da ngay mel ni kuy jàng alxuraan keroog waaw waaye boo demee ba Touba di xalaat alal jàmbur boo sàcc wala ngay xalaat jabar jàmbur boo njaalo wala jànq boo njaalo bon kay yow dafa yàlla yow demoo Touba loolu nag moo jot nit ñi léegi moo tax léegoo-léeg nit nekk ci dara te nekkul ci loolee parce que dellusiwaatul bu baax a baax léegoo-léeg nit nekk ci dara te nekkul ci loolee loolu nag day tardel lu bari bari nekk ci dara te nekkoo ca parce que yàlla yansuru qulubu wa sharaira nee na moom xol yi lay xool ak secret ni ci biir xol bi doona la si mina yakunu sha'ira nee na man seetuma li ngeen feeñ le man xol yi lay seet ak mbóot ci ne ci biir xol yi waaw moo tax nekk ci dara dellusiwaat ci la li nga bëgg ci la lay fekk see moo tax Serigne Touba sax dañuy wax ne ñaari rakk benn rakk boo def ci diggu guddi ak farlu léegoo-léeg mu gañe koo xam ne fanaan na guddi gi yëpp di ko julli te xol bi caaxaan ki fanaan guddi gi yëpp nga julli ko nee na ki julli benn rakk rek ci guddi gi su may te xol bi dëggu koo ko ëpp doole ki fanaan di julli ba set waxatuñ ci alxuraan waxatuñu wax borom bi fooqa fikri shaa ibadu sanati la shimtaa nee na solo nañ ci njool Makka benn seconde nga xalaat ko yow mi aarif yaa ëpp doole ki jaamu atam lëmm te xalaatul xalaat boobu liñ lay fay ci benn seconde bi nga xalaat moo ëpp doole li jaam waa ji jaamu atam lëmm waxati ne wa fawqa fikri shaa waxati ne ayatun wahida te doobu toqo fu xatmatan min xuqulat nee na benn aaya bi nga setantal ba mu set moo gën a fóor fuuf ki jàng téere bi yëpp te setantalu ko benn aaya rek nga setantal ko laa ilaha illa muhammad rasulullah nga setantal ko bi di ko dund moo ëpp doole ki jàng téere bi yëpp te xamul nu mu ko war a dundee moo tax alxuraan ñi koy dund ak ñi nga xamante ne dañ koy jàng bokkuñu njàng mi moom mooy loolu rek njàng la rek léegoo la nga topp téere bi yàlla bëggul dem garage tey yàlla de bëggul dem garage bëggul wax lii te boo tëgee téere bi dem garage dem wax loolu yëpp ñëwaat ne yàlla bëggul naa xam nga loolu caaxaan la waaw ñi koy dund bokkul ak ñi ko xam moo tax dund yàlla ci la aarif di rawee waaw dund yàlla ci la aarif di rawee déggu bu baax a baax lépp lu am bakkan nga jox ko ciram góorgóorlu baax a baax ci nit ñi ak rab yi ak jinne yi ak malaaka yi yooyu yëpp nga góorgóorlu ci bi bu ci lor dara te bu la ci dala lor loolu daal moo ci ëpp solo góorgóorlu baax nangoo liggéey bañ a yàq te di ko def fa nga ko war a def waaw parce que loo def foo war a def it perte day ñëw rek moo tax toujours nangoo liggéey te di ko def foo ko war a def te toujours laay sa biir ubbi sa xol yéene ñëpp jàmm boo amul jàmm boo leen joxe itam nga yéene leen ko rek waaw te lamiñ wu neex yaakaar naa ku ne am na ko nga jël sa lamiñ wu neex jëmale ko ci jaam ñi bañ a jël lamiñ bu xereñ jame bon di ko jëme ci jaam ñi bañ di topp sa xol ci mer dafay yàq parce que mer mooy doomu aadama yonent bi dañ ko ne mer mu ne ku dul mer moo gën ci nit ñi waaye koo xam ne foo ko gis fuuñ rek bu yàggee mu rëy boppam parce que problème lay nekk te loolu du faj soxlam du tax mu gàññe nit ñi du tax mu gën nit ñi du wax mu ëpp kenn nit ñi moo tax foo fekk fuuñ mer lu la waaye mer nga def fuuñ du tax kenn am dara loolu yépp du dara liy tax nit ki am dara daal mooy raxas sa bopp ba nekk nit ku set wecc nekk nit ku jàmm moom boo ko amee rek loo sakkooti dina la yomb waaye jàmm moom boo ko amul loo yaakaar ne boo ko sakkoo am ko it amul njëriñ parce que tant que amoo jàmm kay loo soxla leneen xaalis bu bari ba amul jàmm nit yor na ko xaru jabar yu bari te amoo jàmm coow li day bari da ngay ŋàkk da ngay wow koŋ doo am jàmm waaw bon jàmm def di loo xam ne lépp lu muy jar ku ko mën a jënd daal na nga ko jënd jàmm ku amul jàmm day loo am itam du dara de jàmm mooy lépp góorgóorlu bi am jàmm te loolu kenn mënu koo def nag lu mooy nga yéene nit ñi jàmm tey def jàmm de alors foofu lañ koy amee de ku yéene nit ñi safaan su mooy foog ne di nga am jàmm da ngay nax sa bopp de ku yéene nit ñi safaan foog ne da ngay am jàmm doo ko am mukk maa la ko wax ku yéene nit ñi musiba su ma yaakaar ne yow di nga am jàmm doo ko am mukk maa la ko wax ku yéene nit ñi ñàkk torox wala kaana tànk li nga yéene loolu ngay am de
yéene tibb la boroom a koy wonno moo tax ku góorgóorlu bay yéene jàmm góorgóorlu sa lépp nga def ko jàmm loolu daal mooy yontu yàlla Muhammad incha allah te itam nekk nañ ci diwaan boo xam ne ñun jàmm dong moom moo ñu warati parce que dañu lekk ba suur naan ba màndi képp koo xam ne da nga lekk yonentu yàlla da nga lekk yàlla ba pare su may naan yontu yàlla Muhammad lekk nga naan nga de te li nga lekk moom dootu fi jóge mukk nekkatul loo xam ne day rees waaw ñam bi nga ñam yontu yàlla nekkatul luy rees naan wi nga naan yontu bi nekkatul luy rees kooku day nekkati ci yow ba faw loolu la Isa waxoon ne ndox mi ma lay jox boo ko naanee dootoo mar gis nga ba ma Cheikh Moussa nandalee xam-xam bi ba tey maratuma toujours suma xol bi day mel ni géej yuy buusu rek ci xam-xam bi xanaa ku ma ko jox kay waaye ku ma koy dolli foo ma koy defate kon nag looloo tax ba ku ko naan dootoo marati mukk incha allah bokkul ak ndoxum saayir bi moom boo ko naanee di nga naanaat waaye ndoxum yontu yàlla Muhammad bu la ko njàmme nandalee muy Kawsara nanal la xayaat ma nanal ndoxum xaybu bi ñetti géej yooyu sumaay di dóorante sa biir incha allah dootoo mar mukk ba yomal xiyam waaw ñetti ndox yooyu ku muy dóor sa biir dootoo mar mukk bay defi lu bon dootoo mar mukk ba dara moom la xaalis dootu la moom jigéen dootu la moom am dootu la moom dara dootu la moom yàlla moo lay moomati waaw parce que ñu bari tey xaalis moom na leen xam nga ñuy def barsa barsaq yow xaalis moom na la xaalis moom na la te itam ñu bari dañu dégg tarbiya te xamuñ lan mooy tarbiya xam nga loolu ngeen gis moo nu karaa def ñu naan jël ay nit sumaay di leen di redresser loolu mooy tarbiya ngay jël nit ki sumaay mu bëgg ko nga jox ko baatub laa ilaaha illallaah mu koy sikkar nga xamal ko yàlla du loolu mooy redresser nit di waxtaan ak moom nga jël dugal ci biir néeg di dóor di leen xiifal loolu mooy tarbiya loolu moom ku ko mos a tarbiya ci àddina xam nga ñoom dañuy dégg tasawuf te xamuñ tus ci tasawuf dafa am ñoo xam ne xamuñ tasawuf du loolu tasawuf da ngay jàpp nit ki mu nangul la ko bu la ko nangulee nga jox ko baatu laa ilaaha illallaah mu koy sikkar bu ko sikkaree ba saf loo ko sant mu def ko bu ko defee ci biir waxtaan boobu ci nga koy jubalee ba xamal ko yàlla xam yàlla googu ci nga koy xel di ko yokk ba mu nekk nit njaay loolu mooy tarbiya waaye dugal nit ci biir néeg di dóor gi day tux yamba day agressé ñu naan fa la baaxewu fa tus dañuy wax li leen neex rek ñuy tappale naan fa la baaxee dañuy kacc rek xamuñu fen yàlla naan dañuy baax mooy xamal nit ki yàlla tarbiya ñu bari xamuñ ci dara tasawuf dañ koy dégg rek te xamuñ ci dara moo tax gis nga boo xaare ba sumaay bi jaan bi dem nga topp ci bis biy dóor musiba rek ngay mujj musiba rek xamuñ tarbiya Njame borom daaru moo ko feddali ci yoonu Serigne Touba maa la ko wax Njame borom daaru moo ko feddali ci yoonu borom Touba ba ko borom Touba teralee ba tey amul kenn ku ko ñemee laal parce que ku ko laal sa ndigg rëq xam nga Serigne Touba lim ci daj am nañu bari ñemeñu fay jaarati di yóbbu nañ ko géej yóbbu ko wéer dégloo ñu ne Serigne Touba fa ma dem ku fa dem am lu mu am xaw ma nag ku fa ñemee dem fam ko teg kenn ñemewu fay demati loolu tax ba ko Cheikh ba ko Serigne Touba tegee ci suuf ba tey kenn laalatu ko du doom du jabar du kenn ci ñoom doomam amul benn doom bu ko ci laal Serigne Touba Cheikh Rafal rek ñoom dong ñoo ñemewoon a laal affaire ba waaye lañ ca dajit duñ ko wax kenn lañ ca daj duñ ko nettali de wala tax bañ ko laalee ba tey keneen laalatu ko lu mooy Njame borom daaru moom donga ko laal maa la ko wax de tarbiya tasqiya tasfiya su ma yéege nit ki su yar nit ki waar nit ki ba mu nangu nga teg ko loxo su may di ko yéege ba mu àgg nga sol ko ba mu fees nga wàccaat ko ba mu delsiwaat ci nit ñi Njame borom daaru de ba ko Serigne Touba teralee Njame borom daaru donga ko laal li ñuy mbàkke yëpp am na ñu bëri xamuñ ci tous dara lañ ci xamut maa la ko wax mbàkke yi ngay gis nii dara lañ xamul ci tarbiya tous ñoom daal seen baay jox na leen daraja su ma alors ñu nekk seen baay bàyyi na leen daraja ak seen maam bàyyeen daraja su ma nit ñi bëgg leen ñuy liggéeyloo nit ñi di leen kii waaye li tarbiya dëgg xamuñ ko de tarbiya ku mënta xamal nit ki yàlla xamal ko yontu yàlla Muhammad waroo tarbiya kenn loolu moom Moussa Ka loolu la wax xam yàlla xam fu mu teg yonti war na ku ne ku leen xamul yàlla buñ xam ko yàllaaw waxuñu xam yàlla rek em ci de parce que boo xamee yàlla em ci moom doy na waar
waaye da ngay xam yàlla xam yonent bi waaw boo xamee yàlla xam fu mu teg yonent bi daal na la leer na sa tasawuf moom baax na te itam bu boobaa nag da nga war a baax. Sëriñ Tuubaa nee na asraaruhu axfa min an tubtafi fi sha'afatin li kulli si tasufin nee na mbootum laa ilaaha illallaa dafa ne ci biir géej ci xóot-xóotu géej ga kenn mënu koo bind ci ay kayit moo tax ñuy jàng benn ar foog na xam nañu yàlla xamaguñ yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na mbootum yàlla kenn du ko bind ci kayit mbootum laa ilaaha illallaa kenn du ko bind ci ay kayit kenn du ko bind ci ay kayit da ngay ut lumière bu ko defee ñooñu nga xam ne dañuy jàng rek ne moo xam nañu yàlla déedéet. Sëriñ Tuubaa kay ki jàng ak ki jàngul la émale woon ki jàng ak ki jàngut moom la émale nee na yéen ñi jàng ak yéen ñi jàngul uy sii leen ma yóbbu leen ci géej gu dul jeexal yaa ahlal bari wujudil bari shaqa yéen waa géej gi yéen waa jéeri ji wuyu si leen ma yóbbu leen ci géej gu dul jeexal géej googu mooy njool maka moo tax bi àla kulli al baatub laa ilaaha illallah moom ci la julit di nekkee julit parce que kenn du nekk julit te seedewuloo ko waaye am na ñu bëri ustaas yeeg suñ daara yi seedewuñ ko de parce que taxaw rek ne ashhadu an laa ilaaha illallah day yomb lool maa ngi seedeen dara amul lu dul yàlla ñu ne la ana yàlla nga ne xaw ma fu mu ne bon kay yow xam nga ne yow nekk goo julit ilimaan yu bëri nag foofu rek lañ ci yem ashhadu an laa ilaaha illallah maa ngi séede ne dara amul lu dul yàlla yaa ngi séede ne dara amul lu yàlla bu la nee fu yàlla ne nga ne xaw ma ko nu yàlla mel nga ne ko xaw ma ko yow koy séedeeguloo yàlla séedeeguloo benn yàlla te nga wax rek waaye xamaguloo loolu nag yomal xiyam lay teer gis nga yomal xiyam yuuxu dina jóge fuñ ko foogutoon di nga yaakaaroon benn waaye ngir xaftaanam yaa ngir bari waxam mustaasam yu gudd nga foog ne dëgg la keroog mu daw benn def ko sikkati bay keroog dañ koy mujj soppi sikkati bay waaw parce que la nga yaakaar ci moom ak la nekk du benn te lii Sëriñ Tuubaa wax na ci de Sëriñ Tuubaa nee na wa ruba abdin xat ala ina uyunu naas wa huwa qutbuna aysuya bin wa situ imtisrafil buldaan wa huwa kal xirdi rada rahman Sëriñ Tuubaa nee na bari na koo xamante ne tey ngandu la boo ko gisee da ngay foog ne xut bu raxaa la da ngay foog ne xut bu samaan la lu mu wax yàlla mu def ko te bu feeñee ñu naan ko suñ diw muy yaanu jikkoom tasaaroo ci àll bi ñëpp di ko tagg te nee na moom moo golo mën naa moo golo nañu am ci toolu yàlla ni golo di yàqee tool mu ne noonu la yàqee ruux yi xam nga bon bari na koo xam ne ëllëg yuuxu dina jóge fuñ ko foogutoon ustaas yi di dog ji waaraate ci rajo beeg ñi nga gis tey conférence bi ñu oo leen dajale jigéen ji lekk seen weccet ñooñu ñëpp dañ foog ne borom xam-xam la fekk xamuñ dara tous lañ xam dara lañ xamul robbina mbedd lañ rek la Iran da wax rek robbina mbedd la xam nga robbina mbedd moom tarara rek xel dem rek loolu rek la
saaga gis nga yoon mbaax yomb na lool waaye boo xamul yoon ci doo mën a baax mukk te nag de ku xamul yoon ci doo mën a baax ku xamul yàlla doo ko mën a jaam mën nga koy niru nag waaye doo ko mën a doon liggéey baa ngi ci la Ndiamé borom daaru teg loxom pour fas yéene doon yoon ci fas yéene doon na yoon ci yàlla Muhammad ci kaw suuf doon na Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf loolu la Ndiamé borom daaru teg ay tànk